واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. auzu billaahi mina seytaani rajiim mbokki auditeur u rajo Touba Fall FM mbokki Mourad TV ñoo ngi fi nga xamante ni mooy ci Paleen ci Mbàkke Bawal kër Serigne Modou Aminata Fall ci kër Soxna Momy Dame moom Serigne Souhaïbou Mbàkke ngir màggaluk Serigne Souhaïbou Mbàkke xam ngeen ne Serigne Souhaïbou mooy borom alxuraan niki noonu nag ñi ngi fii nag ngir waajal li nga xamante ni nag moo di ndogu li gannaaw bi ñu xëyee nag tàmbalee nañ ko ak njàngum alxuraanul karim niki noonu tam njàngum xasida jamono ji saa si tembe nag ñi ngi ci li nga xamante ni mooy waajtaay lii di ndogu li kon xam naa ne rek dañuy wéyandi rek àndandoo ak yéen dugg ci biir xool ñi nga xamante ni ñooy gan ñi bawoo ci gox yu fasantikoo ngir ñëw fekk si màggal gi nga xamante ni moom la soxna Momy Souhaïbou di amal fii ci Mbàkke ci pencum Paleen jërë ngeen jëf mbokk yi wéy di ñu topp ci Mourad TV di ñu topp it ci rajo Touba Fall FM 105.5 tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy kër soxna Momy Dame bintu Serigne Souhaïbou Mbàkke ci màggal gi nga xamante ni mooy màggaluk Serigne Souhaïbou Mbàkke fii ci Mbàkke pencum Paleen ñi ngi fi fekk nag ki nga xamante ni mooy Serigne Abo mu Serigne Abdoul Fatah Mbàkke kon dañu koy jox kàddu gi rek tey ñëw nga ci sa bisub maam di bisub Serigne Souhaïbou Mbàkke waaye nga ñëw ci kër soxna Momy Dame bintu Serigne Souhaïbou Mbàkke. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi ñuy seetaan ak bokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xaddim suñu yaakaar tey ak ëllëg noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des mourides suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko liggéeyal ko maamam ju baax ji sama borom dëbbu kattan ba mu àggale ko ci jàmm dañu ànd ko ak moom barke Seexul Xaddim ñoo ngi ñaanal itam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké xalifatu Cheikh Souhaïbou Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci ñëw gi ñu ñëw ci bisub Cheikh Souhaïbou bi ñëw teewe si ko Serigne Souhaïbou du kenn ci njabootu Cheikhul Khadim ba pare Serigne Cheikhul Khadim jox ko cër bu rëy boo xam ne mooy cër bi mu gënoon a fonk muy alxuraanul karim mu féetale ko ba tax mu bay ci waar wu rëy rëy woo xam ne kenn mënu koo misaal ndax lu bari ci njabootu Serigne Touba gi jaar nañ ci loxoom mu jàngal leen alxuraan jàngal leen xam-xam tarbiye leen jàngal leen adduna ak lenn ci seexi Serigne Touba yi ñu bari njaboot seen njaboot jaar nañ ci moom itam mu defal leen loola kon kenn la woon ci waar wi doon ab liggéeyaakoonu Seexul Xadim ba noppi itam mu yaataloon ba nga xam ne liggéeyam dafa demoon ba ci mboolem jullit yi ndax ku ne gis na téeréem boobu ñuy wax Xuratul Ayni nga xam ne képp ku julli rek mën nga koo jëriñoo ndax da cay boo ubbee bopp téere ba ma ngi cay wan la ne yàlla rek mooy yàlla moom rek mooy kenn moom la ñu war a jaamu boo duggee ci biir itam mu xamal la na nga war a doxale si àdduna xamal la na nga war a jaamoo yàlla ba ci naafile yi ñuy def ci weeru koor gi sax ñu bari ñu ngi copier ci moom nga xam ne ku yor sa téléphone ku nekk saa boo ne yaa ngi gis ñu naan la tey naafile sàngam gi nangam la loolu lépp ñu ngi copier ci téere Serigne Souhaïbou kon moom njariña jullit yëpp la woon moom la fi nekke woon ba noppi itam yemutoon sax ci doomu aadama yi dafa demoon ba ci mboolem suñu borom bind yërmaane jooju daan moom lañu daan xool daan ko jëfe ndax wax nañ ne ci biir këram amoon na fa robinet boo xam ne da koo defoon ngir ñanaaw yi daan ci def dugub robinet bi di xel ñanaaw yi ngi naaw daan ñëw di ci jëfandiku nga xam ne kon loolu day mel loolu doon ci Serigne Touba ci ñaan gi mu doon ñaan ci xasidam googu ñuy wax yaa rahmaanu yaa rahiim tàmbali ci rabbi maysaraw ba muy jeexal daa wax ne yaa malikal mulki yaa man jalan xawadi irham jëmmel waraa ñaan yàlla suñu borom ne ko na nga yërëm mbooleem mbindaafoon yi nga xam ne kon lu yàlla bind rek suñu borom Serigne Touba ñaanal na la yërmaane kon yërmaane jooyu Serigne Touba ñaanaloon ñu yàlla bind moom la dondoo ci moom ba taxoon mu defoon loolu ci biir këram wut ab robinet daan ci def dugub ñanaaw yi ñëw di ca for di naan kon kooku liggéeyam yaatu woon na yaatu goo xam ne mëne su ko misaal ci benn bis sax buñ ci doon wax duñ fi jóg fii ba suba tey nag ñu ñëw fii ki nga xam ne mooy kër soxna Momy Dame di kenn ci njabootu Serigne Souhaïbou yi di jàmbaar loolu itam ndax ku gis mbooloo mi rek xam ne jikkoom moo fi indi nit ñi ndax fiñ mën a dem ci màggal fa bisu Serigne Souhaïbou bari na waaye nun nag moom mooy sunu féete ci kër Serigne Souhaïbou moo tax lu ñu mën a jàpp dañ koy bàyyi ñëw ànd ak moom bis bi ne ba defe ko ni mu ko yéenee defe bokk taalibe bi itam lii ma dal moo leen dal ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi sa yitte ñëw ànd ak moom bis bi muy jàmbaar lool fonk mbokk yi lool fonk taalibe yi lool loolu moo waral tey ñu ñëwoon ànd ak moom bis bi. jërëjëf kon mu nekkoon Serigne Abo mu Serigne Abdoul Fatah Mbacke ñëwoon fii teew ci bés bi nga xamante ni mooy bésub Serigne Souhaïbou Mbacke ci kër soxna Momy Dame Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke
jërë ngeen jëf ñi ngi wéyandi rek ci nekk kër soxna Momy Dame moom Serigne Souhaïbou Mbacké ci màggal gi lee comme ni ñu ko waxee rek ñu dajeeg ñenn ci ñi nga xamante ni ci njaboot gi lañ Serigne Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall yaa ngi tey ci bisub jàmbaar ji Serigne Souhaïbou Mbacké ak ki koy màggal di doomam di soxna Momy Souhaïbou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nuyoo Serigne Fallou Fall mi fi nekkal Serigne Modou Aminata Fall di nuyu jëwriñam Serigne Moustapha Fall Falilou. bu lépp weesoo nag ñu ngi ñëw ci soxna Momy Fall Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké soxna Momy nag mën naa ne ñun ñi moonu yar ci yar wu sell la ñu yar wu woo xam te ne jéggi na doyoo ndax bu ndey génn ba ñuy bàyyi xel soxna Momy Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké la kon bu wootee lu mel nii mu mel nii bu mbett kenn ci àdduna ndax waajuram wa Serigne Souhaïbou de liggéey na ko Serigne Touba moom soxna Momy Mbacké lii liggéey na ko Serigne Modou Aminata Fall gii ndax ku ne xam na ko ci joxew ñam nangu ndigal boo ko neex mën naa ñëw ci kër gi ni Mbacké laa sant de kenn du ko liggéeyloo waaye lépp doo koy def ci ak taalibe def ko ci ak yar ndax bu ko neexoon Sëñ Tuubaa sama maam te loolu day na kado de Sëñ Tuubaa sama loolu day na kado waaye nag dafay xool xam ne fii li fi maye ak taalibe la mu bàyyi léppam roy ci ak taalibe di ci dox di ci wax li mu am nii nag moom da ko mérito moom moo tax mu am ko moom kon ñu ngi koy ñaanal daraja waajuram bu baax wa li muy taxawu nii yàlla nañ ko yàgg a def ay ati at yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé bii nii sama borom yàgg leen fee bàyyi ngeen di fi ñëw ay at ngeen def fi interview ngeen dem ba yor seen télé bopp soxna Momy nag bu doon wax ci moom fi la ñuy fanaan ndax jëf na fi jëf joo xamante ni ñun lu bari fi la ñu fekk ñun ndax fi lañ juddoo ci kër gi dem jàng ji moo ñu fi jëlee waaye bu ñu wax soxna Momy Mbacké fi la ñuy fanaan ci jëfam ci ak amu taalibeem nekk gum nekkoon Serigne Modou Aminata Fall ndax bu ko neexoon wax naa léegi boo neexoon doon ni Sëñ Tuubaa sama maam waaye loolu defu ko de daa xam ne fii li fi maye li fi ne njëg luy jaay la te moom da koo jënd ba mat sëkk kon ñi ngi ñaan barke Sëñ Tuubaa maam ja sama borom guddal aw fanam te wéral ko kattanal ko te dooleel ko jaajëf maa ngi sant ñëpp. jëf comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi ci kër soxna Momy Dame moom bintu Serigne Souhaïbou Mbacké fii nag xam ngeen ne waxtu ndogu mi ngi waaj a jot waaye ku wax soxna Momy Souhaïbou sa xel dem ci ki nga xamante ni mooy Serigne Souhaïbou Fall Serigne bi ñu ngi la fekk ci bis boo xamante ni bésub jàmbaar la muy bésub Serigne Souhaïbou. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe bi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare tey jiital ci nuyoo bi. Serigne Mountakha di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam te wéral yaramam di ko ñaanal Serigne Cheikh Say mi nga xam ne moo fi taxawaayu Serigne Souhaïbou di ñaanal Cheikh Mouhamadou Falilou Fall ci ñaari Baye Fall ak jëwrinam Cheikh Moustapha di ñaanal sama borom guddal seen fan te wéral seen yaram di leen tatagal di leen ñaanal nag yéen ñi nga xam yéen waa Mourad TV ñëw gi ngeen ñëw ci ñaari Baye Fall ci soxna Mominatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di wane suñu mbégte bu baax a baax nag ci bis bi ndax jëmm ji nga xam moom lañ koy defal di Serigne Souhaïbou kenn amut payam xanaa di ko ñaanal sama borom def lépp lu nu fi ñaan rek yal na ko sama borom nangu te fulal ko te jotal ko ci yool bi ak mboolem sang sama fa bokk fekkeel ñëpp ci barke Serigne bi moom bis bi moom bis la boo xam ne moom mbégte la mu rëy rëy la ci ñaari Baye Fall. ndax noonu amuñu lu Serigne Touba ak Cheikh Ibra yàlla def na nag soxna Mominatou doon cër boo xam ne sunub cër la cër bu ñu neex lool nag boo xam ne lépp lu ñu def ci bis bi rek wax dëgg yàlla xeebees na ko xanaa di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral yaramam te defal ko fan wu gudd lool oo ànd ko wér ba lii mu yéenee lëggeel maamam ci sama borom defal ko ci lu kaw ñor tey ñaan na sama borom def mu woote ko ay ati at tañ bokk teewe sama borom nangul ñu lépp noo ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay nag te di leen gërëm di ñaan sama borom guddal seenu fan te wéral seenu yaram di ko ñaanali Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy borom rajo bi Serigne Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor di ko ñaanal sama borom guddal fanam lool te wéral yaramam jërë ngeen jëf noo ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf.
jërëjëf mi ngi noonu ñu ngi woon fi nga xamante ni rek mooy kër soxna Momy Dame mu Serigne Souhaïbou Mbacké ki ngeen doon dégg kenn la ci njaboot gi moom itam di Serigne Souhaïbou Fall moo doon yëkki ay kàddu xam naa nu wéyandi rek comme ni leen ko waxee di desandi ci bis bi di waajal li nga xamante ni jamono ji mooy ndogu li am solo muy jataay bi nii nga xamante ni soxna si tërale na ko ci kanam mbooloo mi kon bàjjen Mame Faty yaa ngi tey ci nga xamante ni mooy kenn ci njabootu soxna Momy muy soxna Momy Dame Mbacké nga ñëwoon fii ngir bokk ak moom xew-xew bu am solo bi di bésu Serigne Souhaïbou Mbacké. waaw xanaa ñu am mbégte rek ñu am mbégte bu baax a baax ak kontaante suñu xel bi ma fi ñëwee suñu xel mépp dafa dem ci ne kii doom Serigne Touba moo ko jur waaye moo ko yar ndax tey dafa doxe aw doxinam mu neex ma lool nag may ñaan ci Serigne Touba yàlla may ko fan wu gudd a wér di sant nag mbooloo mi mboolem ko fi ñëw rek ñun nga fi ñëwal ñu am kontaante bu baax nag ci ñëw fii ci kër soxna Momy Dame mu Serigne Souhaïbou mu soxna Momy nat bintu Xaadim Rasul di bég ci moom te suñu xel mépp nag demaat ci bàjjanam ndax dafa def tey acte bu rëy ndax mboolem ku ñëw ci baas bi rek sa xol sedd na teral na ñëpp wax naa ak ñëpp toppatoo na ñëpp loolu doon lu rëy ci ñun. jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci Mourad TV ak ñi ñuy topp ci rajo Touba Fall FM 105.5 ñi ngi fi nga xamante ni mooy kër soxna Momy Dame fii ci pencum Paleen ci kër Serigne Modou Aminata Fall xam ngeen ne soxna Momy fii lay màggalee waaye juróom wa Serigne Souhaïbou Mbacké borom alxuraan tey nag ñu ñëw fii fekk fi njaboot gi ginnaaw loolu nag xam ngeen ne ñi ngi daje ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Fall mu Serigne Modou Aminata Fall fii ci kër gi nga xamante ni fii la ñu ko fekk nag ci bés bu am solo bi di bésub borom alxuraan di kër gi nga xamante ni fi lañ la fekk muy kër Serigne Modou Aminata Fall fekk fit jàmbaar di soxna Momy Dame Mbacké bintu Serigne Souhaïbou Mbacké Serigne bi ñu ngi lay nuyu te di la dalal ci Mourad TV. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan yi yëpp te di leen ziyaare bu baax a baax rawatina waa Mourad TV di am mbégte bu baax nag ci li ngeen ñuy bëgg a laaj ak fi ngeen ñu koy laajee di Cheikh Souhaïbou Mbacké damaa xamul ba xam damay wax directement wala damay nuyoo rek noppi. xam naa ne ginnaaw boo nuyoo ba pare rek ñu daal di dugg ci question réponse. acca bisimilah kon ñi ngi siyaare bu baax soxna Momy mi nga xam ni moo waral fii Baye Fall daje fi tey di jox siyaar bu wàkk Cheikh Fall gépp rawatina wàkk Sëñ Modou Binta loolu de xanaa mooy nuyoo bi kon ñu déglu baax. kon Serigne bi tey ñi ngi ñëw ci bis boo xamante ni bésub alxuraan la muy bésub Serigne Souhaïbou Mbacké waaye tim ku ne alxuraan sa xelit dem ci Serigne Moustapha ndax gis nañ ni nga xamante ni noonu nga fonke alxuraanul karim. waaw weer wi nga xam ne mooy shahru Ramadan al mubarak day weer woo xam ni jullit ñëpp wala su ma nee jullit nag du caagee ni ñi tàmbalee ci Yonent sallam ba fii jullit ki ñu ko tuddee mooy sunu maam Ibrahim huwa samaakumul muslimiina min qablu mu ñu tuddoon ay jullit kon day weer woo xam ni képp ku baax am nga ci ab cër weeru koor Sëñ Souhaïbou Mbacké mii nag nga xam ni radiyallaahu anhu ci weeru koor la gane àdduna ci weeru koor la wujji boroomam moom Sëñ Souhaïbou di koo xam ni njabootuk Serigne Touba gépp di ay bokkam yoonu murid wépp nanguloon nañ ko ni moom la Serigne Touba féetloon alxuraan ndax bariwul koy romb ci biir dëkk bii mu sant Mbacké mbaa mu sant weneen sant te du kër Sëñ Souhaïbou la génne loolu kon ab cër la kon nag cër boobu nga xam ni ñu baax ñëpp am nañ ko ci weer wi nga xam ne mooy weer wi nga xam ni sunu borom nee na saa yu teroo yoonu saa sallam nee na saa yu teroo bunti asamaan yi dañ koy ubbi bunti àjjana yi bunti sawara yi dañ koy tëj ba noppi jéng saytaane loolu nag mooy weer wi ku ci faatu kon àjjana nga jëm ndax kaso ba buñ ubboon bunti kaso ba xam nga kon kenn dootu fa des buñ ko tëjoon nit kenn dootu fa dugg waaw kon loolu day wane ne weer wi moom mooy weer woo xam ne ku ci faatu àjjana nga jëm waaw ndax buñ tëjee sawara kon kenn dootu fa dugg àjjana buñ ko ubbeet kon kay wax dëgg yàlla mooy ku ñëw rek dugg kon weer woowu am ci ñaari cër gane ci àdduna ba noppi faatu ci génn ci àdduna loolu rek ab cër la
waxuma la nag ñu naan sëñ Tuubaa sa wajur waxuma la ñu naan leneen ak leneen ak leneen loolu doy na sëkk ci nga ni kan mooy sëñ Souhaïbou moo ci weeru koor wii ci la ganeenu àdduna juróomi fan weeru koor ci ajuma ji ci mujj tamit ci la génnoon àdduna ndax man daaraam laa noonu xam naa li may wax bu baax a baax. kon yaa ngi woon ca daara ja kon juumuñu ne yow yaa ngi woon ci daara yi Serigne Souhaïbou Mbacké jëmm jooju nag lan nga ñu mën a indil ci jëmmi Serigne Souhaïbou Mbacké. waaw di jëmm ju lewet ju am yërmande ci doomu aadama yi ndax man li ma gën a marqué ci jëmmi Serigne Souhaïbou mooy kees gañ daa wax keesu petax yi nga xam ne kees spécial la goo xam ne ndox lañ fay def ak lu petax yi dundee ak picc yi ñanaaw yi nga xam ne waxtu wu ne du manqué ndox yi seen saa soo fa def kenn ñu mu faa rey picc mbaa nga rey fam petax waaw loolu ñi fa jaar ñëpp xam nañ ko amoon na kees goo xam ne loolu rek la woon. keesu ñanaaw yi. waaw nga xam ne loolu rek moo fa nekkoon loolu nag xam yërmande ji yàlla def ci mbindeef yi feeñal na ko foofu ci kooku wàll man li ma gën a marqué ci jëmm ji moom mooy loolu rawatina nag damaa jëlale ndax alxuraan ku ko xamul doo am yërmande ndax yërmande yàlla soo ko bëggee xam da ngay fëgg xoli jullit ñi moo tax Seydou Fall waxoon ni isa arata an tahrifa rahmatallah nee na faqra xurabal mu'minina soo xamee bëggee xam yërmande yàlla fu mu ne fëggal xoli mulit ñi rek xoli jullit ñi boo ko fëggee fekk ko ca loolu nag dafa feeñ ci Serigne Souhaïbou yërmande yooyu loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci moom waaw. jërëjëf sëñ Moustapha xam naa ne dañuy gàttal rek ndax dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy sa wayjur wi ñu fekk fii muy soxna Momy bintu Serigne Souhaïbou Mbacké. te nga ñëw tuuti ndax dama lay gëstu da daa métti. waaw kay waaw soxna Momy di ko xam ni ku nangoo wala ku dégg ndigal la ndax fii mu nekk nii ñu fekk ko tey. ki ñu ko boole loon muy liggéeyal yàlla di sëñ Modou Binta te wajuróom sëñ Blaat boole woon leen li taxoon mu boole leen xam na ko ndax sëñ bi ba mu demee léegi ren la fukki at ak juróom-ñaar te soxna si génnu kër gi ba tey ren la fukki at ak juróom-ñaar 17 ans te génnu fi ba tey ba léegi mi ngi fi te maa li nga bëgg wax mooy kim ko boole loon bi mu génnee àddina ak tey muy sëñ Modou Binta 2006 la fi jóge woon ba fii ñi 2025 loolu mat na 17 ans te soxna si génnu kër gi ba tey kon bu fekkoon ni gàddaay dellu da caa bokk kon soxna si moom day dellu waaye diggu baatum digal ba xam ne yoonu murit du lu waaye wax ba faatu mu deñ ndax bu fekkoon lu waaye wax ba faatu mu deñ kon yoonu tas na bu yàgg baat boobu moo ko ba fii mu doon koo xam ne nag li ngeen di gis nii tey jii du lu bees ndax fii bi fi borom kër gi nekk fii lu ne fa daa ñore ci aw ñam te jigéen bokk na ci mandarga yi soxna liñ koy taggee wala liñ koy xàmmee dëgg mooy joxe aw ñam soxna si musta képp ku mas a xiif ak si fii sa xiif dañ ak waxtu woo mën a dox nag waaw muy jëmm ju lewet yoo xam ni sëñ bi tudde na ko du benn du ñaar du ñett ci ak njaboot ci ay turandoo yoo xam ne sëñ bi moo leen jur loolu rek doy na sëkk mu ko am ak ñëpp jàmm ba léegi nii ma lay waxee nii gisul ni moom doomu sëñ Souhaïbou la moo tax soxna Momy Baye Fall ji ma koy dégg di ko ñaanal suñu borom doole ko fee bàyyi sàmm ko kattanal ko man mii maag doom ji ñuy wax sëñ Moussa ñoo maase ñoo demandoo daara benn bis sëñ Souhaïbou Mbacké moo ñu dalal alxuraan benn bis waaw kon li may wax nii war naa ko mën a xam bu baax a baax. kon daal xam naa ne sëriñ bi waxtu wi kii na duñu tàqalikoo ak yow ndax daje nañoo ak yow faaw ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy joxe ndam joxe dabee ndab ci weeru koor wi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw joxe ñam yàlla da ko lënkaleeg fi ne bu ñu nee la fawaylun lil musallina saa boo ko déggee mooy ñi julliwut sawara lañ jëm saa yoo déggee ñi julli ak ñi julliwut lam na ko daa am fawaylun am lam na ko mooy ñi ko deful fawaylun nag mooy ñi koy def ñaar yëpp dafa am waaye bu ci ne la ko yàlla lënkaleel mooy ñàkk a joxe ñam da nga xam ne kon Cheikh Ibrahima ak déggam diine moom mën na suloo ko wax ndax ki nga xam ne du ci waxtaan di waxtaan ci di soñu ñi da leen ko def suñu borom nee na kooku moo wéy di diine moo tax Cheikh Ibrahima bi mu laajee boromam lu gën a gaaw ci àggale jaam bi ci yàlla mu ne ko nangu tuumal jurul dëgg ak nangoo joxe aw ñam moo tax mu sàlloo ñaar yooyu tuuma jurul dëgg la wax nag waxuñ tuuma joo xam ne dëgg la waaye tuuma joo xam ne dañ la ko tuumal te du dëgg
lu ko gën a gaaw ci àgg yéeg ci nit yéeg dem ci sa borom amul kon loolu moo tax Cheikh Ibra raw te du deñ daraw ba abadan. Mourad TV fi la lay tàggatoo yan kàddu ngay tàggoo. waaw xanaa bëgg rek ci xam ne ñu ngi leen di topp ci waxtu wu ne di rafetlu seen liggéey di ñaan suñu borom àggale ko fa ngeen bëgg rek ndax Mourad moom suñu cër ku sañoon nag boo amee ginaar ngun lu mu neen sax moo fay man waaw ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëm. jërëjëf mi ngi noonu Serigne Moustapha Fall mu Serigne Modou Aminata Fall ñu fekkoon ko fii ci kër Serigne Momy Dame Souhaïbou Mbacké ci màggaluk Serigne Souhaïbou dégg ngeen ko ci ay kàddoom xam le ne kii di Serigne Souhaïbou Mbacké moo ko dalal alxuraanul karim kon bu yëkkatee ay kàddu ci bés bi le yëkkati na kàddu yum war a yëkkati na ko fi mu ko war a yëkkatee mu nekkoon fii nga xamante ni mooy màggaluk Serigne Souhaïbou Mbacké ci kër Soxna Momy Dame Mbacké bintu Serigne Souhaïbou Mbacké njaboot gi nag bawoo nañ ci barab yi fasantixoo ngir ñëw fekkee jataay bi nga xamante ni moom lay màggalal way juróom wi fii ci kër gi kon xarit yeeg soppe yi ñoom ñëpp teew nañ ci léegi rek bi ñu yëg la ñu taseek soxna Maam Faty Dendey Mbacké mi nga xamante ni kenn la ci njabootu soxna Momy Mbacké mi nga xamante ni bokk na ci ñi yar soxna Momy Dame Mbacké ak soxna Momy Abdou Latif Mbacké ñoom la feggool tey ci bis bi ak mbooleem njaboot gi yëpp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje incha allah ci beneen ëttu këru diine ci beneen xew-xew jërë ngeen jëf